bienvenue. Vous nous écoutez sur le www.radioalfayda.net. Alfayda, c'est la référence. asalaamaaleykum mbokk yi juróom-ñeenti waxtu jot ca cœur de ville bu Kaolack Auchan chambre de commerce ak li ko wër jot itam 5e fii ci studio Aly Momar Lo ñu dikk ak yéen ci xibaaru suba gi ci kàllaamay ko ci atal bu ngeen taxit tuuti rek ñu jukki leen li ci gën a fës bokk na ci diiru fukki simili la ñu tàggatémbeloon dem beek dikk bi doon yëglu ne seen boolu mu ñu kaay fees na nañu leen defaral ay doodaan defal leen garage leeral dëkk ba ñoŋal seen ak kaaraange bu ñu leen gëstuwul nag daañu wone waat seen bopp ci beneen anam ñoom waa Sing Sing ab doxub ñaxtu la ñu amaloon daa ngeen ci dégg Cheikh Tidiane Diagne ña yaakaar ne ñoom mbedd ma ba ñu fay gas force na mu leen neexee mbaa ñu def fa raxasekaay oto mbaa moto ñoo ngi leen di yeeru bu ñu leen tegee loxo dina métti lool ci ñoom nañu soppi doxali nii ngir Kaolack mën a am xaw kanam bu yees loolee di kaddu yi capitaine commandant bu service d'hygiène daa ngeen ko dégg ak soxna Ndeye Fatou Cissé ñetti fanu grève xàppatiwaat nañu ko bokk ci teem juróom-ñetteelu plan d'action ñoom liggéeykatu bërëbu attekaay yi di métti lu tekk-tekkaaral gi nga xam ne ministre fonction publique wane na ko ñuy sàkku rek ci njiitu réew mi Macky Sall ngir mu saafara seen ak jàngoro maître Ahmed Touré daa ngeen ko ci dégg te bitim réew roppalaan bi soxna Ngoné Ndiaye ren moom moo ko yore tàggat yaram daan ci ànd ak Serigne Moussa Kane li yéen kaay yi xëy tey ji daan ci ànd ak El Hadji Seydina Omar Cissé bu lépp yembe mbokk yi xibaar yi daal di buur ñu ñaanalante wala ta loolu ñu dikk ak yéen ci yaatal gi xam fàcc gi gannaaw bàkk bi lay doon. Le journal Ndeye Khady Sadio. mbokk yi daal leen ak jàmm ci bile jotaay xibaar ma janook moom El Hadji Libaas Mbaye ci wàllug machine bi nga dégg-dégg bi mën di leer nañ leen ko waxee noonu la ñu koy dooree nit ñi soppi waw doxalin autorité yi itam soppi anam ba ñuy communiquer ak askan wi ngir ñu mën a soppi xaw kanamu ak Kaolack bi nga xam ne boobaak léegi ma ngay wéy di deltu gannaaw ci wàllug assainissement rawatina rek ci ndoxu fos yi loolee nag soxna Ndeye Fatou Cissé moom moo seeti woon ki nga xam ne rek moom mooy commandant brigade régionale bu service d'hygiène. loolu moom nekk na affaire bu nga xam ne vraiment war nañ cee jóg. assainissement bu Kaolack ku ca bëgg addu faaw nga def le tour comme ni ñu koy waxee li ni mel di doxalin bi nga xam ne moom la njiit bu yees bu brigade régionale de l'hygiène bu Kaolack bi def. assainissement bi gis naa ni daal vraiment canal bi moom population bi ñooy saboté parce que aussi nit di gas ñii di suul vraiment def naa ni duñ dem parce que nee naa la maire yi ñu ngi def effort bu rëy ci collecte des ordures ménagères réseau boo xoolee par exemple canal à ciel ouvert boobu réseau bi ndox mi daa ñuul kooku mais kooku ndoxu douche la te ndoxu taw rek la waroon jël kon donc loolu il faut nit ñi xam ko am na ñoo xam ne xamuñ ni sax ñoom waruñu faa branché waaw foofu moom pratiquement boo xoolee à vue d'œil boo ñëwee nii da ngay ñëw gis que ni kii fi la branché on a fait le tour xool ñi fa branché ñëpp gis nañ ñi fa branché mais ñi fa branché ñëpp nag dañ leen topp yoon parce que foofu yoon dafa wax ni mooy article L17 du code de l'hygiène nga xam ni moom mooy réprimer loolu daf ni ku ko def di nga leen amende 200 000 ba 2 millions plus 2 ans de prison ferme mooy évacuation non conforme des matières usées. capitaine bu Touré na kon faw nit yi soppi doxalin autorité yi changer façon bi ñuy communiquer. à l'heure actuelle canal bi war woon am dara parce que ndoxum taw la war a jël mais luy jël ndoxum taw jël leneen toujours dafa fay nekk ba pare bu fekkoon sax ndoxu foos sax moo ci nekk ba pare ndox bi dina daw mais ndoxu foos ba pare mu aussi ay mbalit nekk ci mais loolu dafa doy waar dafa mel ni affaire dañuy saboter quoi dafa mel ni xamuñu lan moo waral canal bi parce que dafa waroon am benn travail boo xam ne on devait le faire en amont waxtaan ak population bi par exemple booy def benn infrastructure ñu waxtaan ak ñoom wax leen jariñ infrastructure ñu xam ne lii la jariñ les interdits ñu wax ñu xam interdits yi pour ñu xam ne fu ñuy taxaw bu ëllëgee parce que lii problème bi indi c'est une bombe écologique. capitaine bu Touré di kon commandant de la brigade régionale de l'hygiène bu Kaolack wuutu nag ci poste bu ni mel capitaine Niass mi nekk tey ci diwaanu Diourbel. sant la gërëm la soxna Ndeye Fatou Cissé des ak moom capitaine bu Touré ñaax na nit ñi rek ngir ñu góorgóorlu ci biir kër yi képp ku ci bëgg a tabax fos rek nga fexe rek dem ca service d'hygiène ñu xelal la waaye itam na ngay artoo ko dànkaafu ñay gas fos ci mbedd yi ak ñi nga xam ne rek ñoom ñooy raxas oto mbaa moto ci mbedd yi addu itam ci curage bi nga xam ne rek maire yi mi ngi koy def ñu teewlu ko ba léegi soxna Ndeye Fatou Cissé. boo xoolee maire yi ñi ngi def effort dañuy def ay curage mais chaque année nga def curage mais loolu aussi mënul nekk même su fekkee par exemple on a fermé le canal sax les gens ont cette habitude dañuy continuer di ko def waaw ñu ngi koy tëj dem nañ ba gis am na zone yoo xam ne gis nañu ñi ngi tëj mais bu ñu tëjee aussi de curer am na ñoo xam ne même y a des aires de lavage des véhicules et des motos yi fa nekk mais ñooñu amuñu droit
sax installé fa ñooñu dañu war a am seen fosse pour loolu comme ni station yi amee seen fosse mais aire de lavage yooyu da nga la gis ñuy laver di ko déverser ci canal bi loolu teguñu ko fenn te en matière d'eau usée dafa am benn épuration bu ñu wax de l'épuration de l'eau mais dafa am ay éléments yoo xam ne bu ci duggee rek épuration bi daal di yeex dootul am day am une saturation loolu mooy indi muy am ay odeur muy nëpp affaire yi loolu mooy problème bi ak aussi les fosses sur la voie publique am na ñoo xam ni dañu yaakaar ni mbedd mi ñoo ko moom ba def ñu gas seen fosse def ko ci mais ñooñu aussi ñu ngi leen traqué te ñooñu ku ci gis di nga démolir sa fosse ñu jógalaat ko si biir kër parce que Kaolack mënuñu ni Kaolack dañu am ay habitation yoo xam ni ay 150 mètres carrés fii kër yi nga fi gën a tuuti peut-être 300 mètres carrés lay doon ci biir kër lañ la wax nga def fa sa gestion des eaux usées nga wut sa fosse si sa biir kër mais amoo droit ci mbedd mi nga implanté fa fosse boo fa implanté fosse rek bu fa ñëwee dañ lay jàpp te gis naa ay fosse yoo xam ne c'est des fosses défectueuses yu nekk ci mbedd mi ba xam day écoulé di ñaax population bi rek ñu góorgóorlu si la gestion des eaux usées ñu xool naka la ñuy def si seen biir kër yi parce que kuy construire fosse normalement da nga war a ñëw service d'hygiène nga demandé dañoo def fosse ñu wax leen conseil ni leen léeg lii ngeen di def pour am fosse même su fekkee par exemple nappe bi dafa jege y a des moyens technique yoo xam ne war nañ ko mën a am na ay système comme réservoir enterré bi ma lay wax noonu. capitaine bu Touré gannaaw l'accident yi ba fa amoon baax ki démb ba am ku ci ñàkk ba kanam ñoom waa Sing Sing la ñu xam ne mooy doy na sëkk tax rek ñu doon yëkkati seen ak kàddu ci ab doxam ñaxtu ay morceau yu xonk nag moo ko mandargaloon di sàkku rek ñu defal leen ay doodaan leeral dëkk ba Cheikh Tidiane Diagne. fukki minute lañu baare tali bi dem beek dikk bi dal di tagga tembe askanu Sing Sing am lool lu leen métti ndax nee nañu benn ayu bés dañu fee nemmeeku ñetti accident yoo xamante ne bi ci mujj mu ngi am barki démb te xale bi nga xamante ne ab Jakarta moo ko fël dafa ñàkk bakkanam ci saasi lii moo tax ñu wàccoon ci mbedd mi doon wone seen naqar mu Ndoor Sarr kenn la ci ndaw ñi fi fekk baax. ñun daa am lu ñu métti Sing Sing fii nii amuñ doodaan oto yi nu leen neex la ñuy dawee fii nii chaque jour accident. démb moo ci mujj si guddi fii la oto bi rek sikk benn semaine 3 accident moo ci am chaque jour loolu nag dañ cee sonn dañ cee taay daa am luñ bëgg dañoo bëgg ay doodaan nañu defal ay doodaan defal ñu ay éclairé fii dafa ay lamp étudiants yi fii la université bi ne chaque jour ñu ngi leen di agressé fii. ay góor ak jigéen rawatina ay soxna yoo xamante ne ñoom ñëpp presque ay yaayu njaboot lañu dal di takk ay morceau yu xonq cuur ci musóor yi ci kaala gi ba ci sax rangoo ko ci seeni baat taxaw fi nga xamante ne moom moo di garab gi jàkkaarloog université Sine Saloum El Hadj Ibrahima Niass di amal janoog taskatu xibaar yi soxna maam Fama naqar dëgg la am ab kanam gu ñagas lool mel ni sax day saxaar moo la koy woon. démb ci guddi la fi xale bi fii Jakarta fel ko xamuñu kan moo ko fel maam Fama laa tudd ñu fel ko fii avant ñuy xam xale bi rey nañ ko nit ñi dañoo waaru benn oto moo fere ne ki ko rey sax ñun xamuñu kan la ñu daal di leen bàyyi fi amuñu lampe amuñu lumière ñett xale yu ànd ci Jakarta noonu lañ leen def léegi nag dañoo bëgg ñu may ñu lampe fii leer ñu defal ñu duudaan waaw agressé yi wóoru askanu Sing Sing ni nag seeni doom bala moo jeex ñu daal di yëkkati kàddu àggee ko ñi nga xamante ne ñoom ñoo di kilifay Kaolack gi lu nu mel moo tax ñu biral woote bii. tey dañoo def benn point de presse rek def avertissement won gars yi carrément ne am na lu ñu métti waaw léegi nag nañ ñëpp dégg information yi ñu jàppale ñu pour prochainement balaa ñu passer à l'étape supérieure. ñun de dañoo jaaxle ñun ci dëkk bi nag lañ bokk ku politique ñu ànd ak yow nañu dimbale te yàlla tax. Sing Sing di ab quartier nekk ci biir commune Kaolack ñu ne lottu nañu damm nañu dee nañu ay doodaan la ñu bëgg ci kaw tali bi lii nag notable quartier bi yaayu njaboot yi ba ci ndaw ñi dëkkee ci gox bi ni mel ñëpp a ko doon wax. ñu fàttali ne dox ñaxtu bi ñu amal niki démb ñoom askanu Sing Sing nag ñu ngi ko amal gannaaw bi fi Amadou Ba jaaree moom premier ministre bu réewum Sénégal ci ab cortège boo xamante ne mu ngi bàyyeekoo woon diwaanu Kaolack wutali Ndakaaru. ci tali boobee sax nag la ñuy deseen di Cheikh Tidiane Diagne bu weesoo duudaan yi yeneen i jafe-jafe fësal nañ ko jëmale ko rek ci maire bu Kaolack bokk na ci rek yombal leen dem bekk dikk bi leeral li nga xam ne rek moom mooy dëkk ba lii di ndox ak courant itam daal di nañ koy rek sàkku ne lii yëglu dong la buñ leen gëstuwul nag daañu génnaat ci beneen anam ñoom ba léegi ak Cheikh Tidiane Diagne. yéenay jooytukaay bi ci yéen la ñuy jooytoo ndax yéenay fajal ñu ngi seen soxla yi amuñu ndox dañu ñàkk ndox 28 heures ndox mi di ñëw amuñu fuyeelu mbalit du daan yaa ngi nii mënuñoo yónni suñu doom yi traversé tay bi mënuñu ko accident yi métti na ñoo ngi ñaan autorité yi ñoo ngi ñaan Serigne Mboup monsieur le
préfet ñëpp la ñu dimbale sonn nañ jooytu nañ ñu def la ñuy def ñu taal ñu def dara waaye bu ëllëgee dinañ gis leen ndax ñëpp dajewul waaye bu ëllëgee kaale yi sax dafa xonk kaale yi xonk yére yi xonk dañuy jooy dañuy sonn nañu jàppale yéen ñii yéenay jooy ci kaay bi waxtu nañ ci yéen na ngeen ñu ko tegal na ngeen ñu jàppale dañoo sonn amuñu ndox amuñu courant lan mooy yéen habitant bi dafa yor amuñu garage sax amuñu Adja Maguette Mbaye da ngeen bëgg a baare tali bi ba gañ bu ñu waxee suñuy wax suñu soxla ñu bàyyi waaye nag bu ëllëgee bu ñu gisul dara bu ñu ñëwaatee dina métti dinañ taal pono yi. maa ngi nuyu asalaamaaleykum man la Issa Mbuub ñu ngi wax ak maire Serigne Mbuub bi mu amee lu bëgg fii Sing Sing dafa ñëw fii ñoom ñoo gagné centre bi fii dañ koo jàppale kon tey moom war nañoo mën a jàppale lépp lu ñu fi dig ñun gisuñ ci dara surtout lamp dañoo sonn fii guddi doo ñamee génn étudiants yi nekk fi dañoo ni agressé ku génn ñu agressé la dañoo bëgg lamp bëgg ay doo daan parce que ay njaboot lañ dañoo sonn ci accident yu bon yi dañoo sonn ci accident yi bakkan yi faatu fii dañ cee sonn bëgg nañ tamit garage fii da ngay génn di nga fi taxaw 3 heures de temps doo am oto da ngay mujj retourner sa kër dañoo sonn ci loolu dañoo sonn accident yi dafa bëri ci benn semaine bi am nañ fi 3 accident ba démb la mujj ñu am fi benn mort. ñeneen ñu sonn nag la ñuy seeti ñoom ba léegi seen xol seddagul ci seenug naqar muy ñuy liggéeyee ci bërëbu attekaay yi talaata ji nag la ñuy def rek seen juróom-ñetteelu plan d'action xappati ñetti fanu grève di ñaawlu rek tekk-tekkaaral bi nga xam ne ministre fonction publique di Gallo Ba wane na ko ci ñuy sàkku rek ci njiitu réew mi Macky Sall ngir mu génn saafara seenu ko jafe-jafe Maître Ahmed Touré moo yore wàllu revendication yi ñu teewlu ko soxna Ndeye Fatou Cissé. li nga xam ne mooy li am te muy dëgg mooy li ñuy sàkku muy le statut particulier du cadre des fonctionnaires de la justice ministre Gallo Ba dafa lànk ne du ko yóbbu signature te ministère de la justice ak SYTJUST wane nañu ne li ñuy sàkku lu méngoo ak droit de la fonction publique la te am na fi ba tey am na fi amati fi ay fonctionnaires reclassé nañ leen fi te defuñu formation te joxe nañ ci ay exemples yu bari li wér te wóor mooy réew mi dafa am borom njiitu réew mi moom mooy li ñuy tuddee le garant du bon fonctionnement des institutions moom la ñuy sàkku tey mu jëlaat la question en main pour indi ci problème bi ay saafara ndaxte nag droit de grève droit boo xam ne bi constitution moo ñu ko may waaye du ñun rek ñooy ay sénégalais doomu réew mi nga xam ne ay citoyens lañu dañu am ay àq ak ay yelleef bokk na ci ñu mën a disposer d'un service public qui marche te seen droit boobu ñu ngi leen ko xañ juróom-ñaari ayu bés ngi nii ba tey grève bi di wéy te ba tey kilifa yi nekk ci kaw yéeyu ñu yàbbi ci te loolu jàpp nañ ne loolu nekkul loo xam ne li moo war a nekk seen taxawaay ñi ngi woowaat le président de la république en tant que garant du bon fonctionnement des institutions mu joxe ci ay ndigal ndax ñu mën a am saafara ci jàngoro bi te ñu dellu ci liggéey bi parce que nag Sénégal foofu la toll fi ñu toll nii justice dafa war a jubóowaat ak le citoyen ba nga xam ni ku fa ñëw indi fa sa soxla dinañ ko mën a indil solution ci anam yu gën a yemb. mi ngi noonu Maître Ahmed Touré jàmm jooje sax nag moom la ñëpp di sàkku ci élection yi nga xam ne ay bés yu néew dong moo dox suñu diggante ak moom kenn ku si nekk rek di yëkkati kàddu ngir ñaan jàmm ñi nga xam ne nag ñoom ñooy waa Gorée Institut ñoom nag ñu ngi ko jaaxee ci l'étudiant yi daara ju kawe ju nekk ñu jël fa juróom benn fukki étudiant tàggat leen gunge leen financé leen ngir ñoom it ñu mën a ñaax seen ay morom ngir jàmm rek am ci élection yi Abdourahmane Sow mooy manager Gorée Institut ñu teewlu ko noa bi cible bi étudiants yi la parce que tout simplement gis nañ li fi passé tout récemment avec violence yi am ci université yi indi am ay ñu yàq ci lu bari et en même temps période électorale la ñu nekk te xam nañ ne période électorale violence bi day bëri mais maintenant au-delà de sensibiliser leen dañu tànn ci université bu nekk 60 étudiants yoo xam ne dañ leen di former après accompagner leen ñoom ñoo ñuy wax yan initiative la ñuy def par rapport à ces initiatives-là ñu mettre à leur disposition des financements qui leur permettent tout simplement ñu sensibiliser seen camarades sensibiliser à partir du moment ay étudiants lañu certes ñu ngi université mais dañu dëkk tamit ci ay communauté regardez maintenant initiative yi soit université lañ koy def wala ci communauté yi donc ñun dañ leen ci accompagner tout simplement pour ñu sensibiliser ñu xam ne lépp ci jàmm la xaj bu ñu amul jàmm maanaam dara mënul sotti te bu ñu amul jàmm loolu mën na rek hypothéquer les possibilités de développement et bu boobaa priorité yi day changer bu xamee jàmm bu amatul am na loo xam ne dootuñu ko tal am na yenn loo xam ne loolu la ñuy tal te loolu généralement du nekk priorité waaw li ñuy xaarandi ci ñoom c'est tout simplement boo xoolee maintenant benn cible spécifique la généralement projet yi daawuñ leen jël en charge étudiants yi mais bi spécifiquement dañ leen di renforcer seen capacité former leen déjà jox leen ay outils
qui leur permettent tout simplement ñoom ak outils yu ñu am di développer seen propre initiative de regarder maintenant par rapport ak contexte dañ leen di jàngal contexte bu nekk nan lañ koy étudier ak nan la ñuy développer initiative donc permettre leen après ñoom ñu développer suivant leur communauté wala université bu ñu nekk xool yan initiative la ñuy développer pour au moins sensibiliser soit seen camarade ou bien sensibiliser ñoo xam ne ñoom la ñu dëkkal donc initiative yooyu tamit dañ leen ciy accompagner durant tout le processus électoral donc ñu ne ñoom pendant au moins 6 mois de manière permanente. yéen a ngi déglu xibaar yi ci Alfayda FM 90.1. fukki simili ak ñeent moom moo bott ci gannaaw juróom-ñeenti waxtu fële ca daluwaayu ministre ba ñu dénk wàllug njënd meeg njaay mi ñu waxtaanee wàllug koom ab dajeek jokkalante jëm ci ay jumtukaay yi soxal wàllug wér-gu-yaram mu amee rek ci ndimbalal benn doomu Kaolack ba yeewoo fële ca Espagne mu lëngoo ceek ay partenaires yooyu la jumtukaay nag ñu ngi ko jagleel hôpital régional El Hadji Ibrahima Niass bu Kaolack lépp rek aju ci foiru ren bi yaatal geek foire internationale bu Kaolack édition 2024 muy gën di jur ay xewal ci biir commune bu Kaolack Papa Mamadou Lam mu nekk doom Kaolack dëkk ci Espagne lëkkaloo ak partenaire ñoo may matériel médicaux yi bu am solo ci mairie bu Kaolack Papa Mamadou Lam. ville bu ñuy wax Saragosse nekk ci Espagne benn ville la boo xam ne depuis pas mal d'années ñu ngi def coopération avec la ville de Kaolack ci defoon nañ fi ay projet de co-développement avec ancien maire yi fi nekk mais vu depuis quelques mois leen de lancer waat activités yi ak sunu partenaires yi nekk foofu à la ville de Saragosse ñoo ñu jox matériel pour ñu apporter ko hôpital de Kaolack collaboration bi yàgg na c'est pas du lu bees parce que pratiquement je pense qu'en 2006 sax envoyé nañ fi valeur u 700 millions avec l'association Kaolack Saragosse boobu man maa piloté woon maa nekkoon responsable socio-économique am association bi depuis année yooyu nag bon ay tubaab ngi fii ñëw ñu mel ne ay tiisoo yu yàgg nañ di fi ñëw def ay formation am na fi ay agent mi jógee ci hôpital bi dem Saragosse waaw pour ne pas citer des noms collaboration bi yàgg na quoi bon man bañ ma signalé don bi si laa dem dox ko samay waajur yëpp waa Kaolack leen sama bàjjen nekk merci ville de Kaolack bi donc c'est très normal ñu lépp lu ñu am indi ko ci Kaolack. docteur Mbaye Gueye mooy adjoint au maire bu commune bu Kaolack rafet na bu baax taxawaay kii mu nekk doom Kaolack ak partenaire am di ñëw di jàppale ay barab fajukaay. d'abord ñu rafetlu lii nga xam ni lu am solo la mu nekk benn citoyen kaolackois boo xam ni dafa xalaat ni pour le développement commune am il faut que kenn ku nekk jàpp si et donc loolu ñun amuñu lu dul di ko féliciter di ko gërëm di ko ñaanal yàlla yokk ay man-manam lii mu def nii day nekk loo xam ne lu rëy la parce que en fait xam nañ ni structure sanitaire u Kaolack yi dañu am problème mu matériel loolu nag bu fekkee ni moom indi na wàllu ndimbal et donc dañ koy remercier féliciter ko waaw matériel yi nag ay jumtukaay la pour malade yi ku nekk xam na ni lu mel ni ay cathéter dañ koy utiliser lu bëri ci hôpital yi pour def ay perfusion wala yu demee na ay sonde une partie peut-être poste de santé yi dinañ ko soxla mais am na si une grande partie si li ma gisagum hôpital moom moo koy gën a soxla. docteur Mbaye Ngom muy ñaax ñeneen doomu Kaolack ñu nekk si Sénégal ba ci Europe ñu gën a participer développement seen gox yi surtout di joxe ay dons yi mu dem ci barab fajukaay. jaajëf Noa Biaye dañuy desandi nag ci foire bi nga xam ne rek jagleel nañ ko pàcc bu yaatu xam nga ni sax nag daal nañ koy rek lancé ci njeextalu ay bés bi ñu génn mu daal di dajale nag lu tollook juróom-ñetti téeméeri jaaykat di ay exposants ak juróom fukk foofee ca cœur de ville bu Kaolack ñu def lancement bi nag ci teewaayu kilifa yu bare mu jaaree fa rek moom jiital chambre de commerce di Serigne Mboup sargal na jigéen ñi ci produit amul fenn yéen ñu yóbbul waa Auchan Serigne Mboup ak Noa Biaye. tey bu ñu doon def concurrence produit yi nga xam ne nii moo nekk ci supermarché yi ci baatu le directeur général de Auchan moo ñëw mu ne bu produit yi may gis Kaolack amul fenn ci Sénégal man sax dama ciy jënd yóbbaale sama kër kon nag ay jigéen yu jàmbaare ñoo fi nekk chambre de commerce bi nekk ci mairie bi mën nga nekk 80% des conseillers c'est des acteurs économiques yoo xam ne ñu ngi ci biir marché bi ñu ngi ci chambre de métier ñu ngi ci tool yi ñu ngi ci bay bi ñu ngi ci lépp ñun nag li ñu mas a wax rek on est des républicains looloo tax kenn du ne doo def politique mais suñu politique dafa wuute te loolu dafa yàgg depuis 2010 yor Kaolack chambre de commerce 2010 ba 2012 ñu yëkkati lu ëpp chambre de commerce 10 fois parce que budget chambre de commerce Kaolack 900 millions la en 2010 150 millions lañ fekk mais 900 millions la ñu am budget soo ko comparé ak mairie de Kaolack 7 milliards dernièrement dem ngeen nañ 7 milliards 900 kon responsabilité boobu buñ la ko joxee day metti
mën naa am temps en temps duñ la comprendre mais danga naan gënuma fi mënuma fi benn parti puusuma yaakaaruñ ci man dara lu dul seen yaakaaru bopp kon loolu dafa rey as gor loolu nag monsieur le ministre ci gërëm bu baax monsieur le gouverneur te taxawaay boo xam ne taxawal na ko pour jàppale ñu ci ay conseil ak lépp loo xam ne nii soxla nañ ko ci moom lii am nga xam ne daan am CRD ci ñun la ñun ñoo ko yéex a avertir waaye démb sax bu dul woon ñëwul premier ministre daf ko naroon a organiser mais déjà dispositif yi mu war a jël yëpp wax na ko préfet ba léegi sax la ma préfet woo di ma wax ci li ñu waroon a def ak police di remercier tamit commissaire di nuyu encore commandant de zone colonel Sow boo xam ne ni il s'est déplacé venir nous rendre visite et ñun tamit ñu dem visiter ko te on a des programmes très importants dans le cadre de civisme pour les jeunes. la mu ca yokk moom Serigne Mboup mooy ni rek lu tollook 4 junni nit ñuy xëyee ca cœur de ville bu Kaolack ci ndimbalal njiitu réew mi Macky Sall di sàkku rek ci ministre du commerce ngir mu jàppale entreprise yi ci wàllu njënd meek njaay mi foofee ca fa mu jaar ak cœur de ville ba mu mel ni mu mel tey jii mi ngi ci ñëwaat. xam naa ne am nga wàllu Kaolack ñun Kaolack dañ fi juddoo waaye même buñ fi juddoowul potentiel bi fi nekk ci développement ku nekk Sénégal rek war nga ne Dakar est très bien développé gis nañ lefa président def li des mooy Kaolack infrastructure bi nag monsieur le ministre dama lay wax dynamique u président Ablaye Wade la jaarale ko Salif mais 2007 dañ ko abandonné woon yaakaar naa waa Kaolack yëpp dañ ko tuddee woon cancer de Kaolack kenn mënu fi woon a dugg jaan ak barak yu ne ma ñëw fi ànd ak sama xarit Lamine Tall keroog ba ñuy dugg dañ ne bu fa dugg foofa kër jinne la man leen nit a man jinne alxuraan a man jinne ñu ñëw fi xool ko ñu dem ma gis dans le temps Omar Sarr ministre de l'urbanisme ñu waxtaan boobu Salif baa ngi dund Mbaye Diop Satar bi ko yoroon ñu ngi fi duggaan mi ngi fi ñu waxtaan ba tur ba benn compromis ñu jaar ci fi ñu war a jaar ba benn contrat muy CET waaye contrat bi ñu ko signé 2011 li ko doxal ba tey ñu mën a def liggéey bi président Macky Sall moo fi ñëw en 2012 te 2012 bi mu ñëwee c'est l'unique endroit économique bu mu visité et moom moo jàppale pour loolu taxaw toujours ma wax ko fii bu dul woon moom cœur de ville du taxaw cœur de ville tey duñ koy estimer 4000 emplois mi ngi fi télé rajo ngi fi li fi liggéey ëpp na 50 personnes ak li fi jariñ équipe gestion bi géré fii mën nañ 50 personnes place boo fi gis tailleur yi mën nañ 10 wala 20 personnes artiste fii nga nekk ci gannaaw Joses moo fi ñëw tous les jours jumaa jaa nga fee xale yaa ngi foofu fële kon nag ñun Kaolack am nañ loo xam ne nii ci dynamique président Abdoulaye Wade ci exécution président Macky Sall ci gestion Serigne Mboup loo xam ne nii amul fenn Sénégal ñu ngi lay sàkku nag ci loo mën a yor nga jàppale les entreprises le commerce c'est le début et la fin de toute activité booy def boo jëndul jaayoo doxul kon pour ñun dañoo mos a jàpp ne le ministre du commerce c'est le ministre le plus important parce que amul dara du tourisme du mbay du pétrole du dara du mën a doon ñu gas ay teenu pétrole ak lépp buñ demul jaay ko ci kaw ci station bi jaragul vous avez le ministre le plus important du Sénégal. mu nekkoon meeru Kaolack di Serigne Mboup ministre Abdou Karim Fofana ma ñu dénk wàllu njënd meeg njaay mi moom moo jëmmaloon ndaje ma ñëwaat na rek ci taxawaayu Serigne Mboup ci wàllu économie ñu teewlu ko kon waa Biaye. sant leen yéen waa Kaolack sant seen maire Serigne Mboup ci initiative bu rafet bi yàlla may na ma ñaari at may fekkee di gis dayoo foire internationale de Kaolack muy FICA gis waa Kaolack ni ñu ko fonkee gis entreprise yi ni ñu ko fonkee gis tamit taxawaay bi ak organisation bi dëgg la Serigne Mboup ku janoog yow saa su ne rek dina gën a jàng ci wàllu économie ak développement local ndax defe naa ne sa discours weesuwul loolu mooy nu ñu mën a fexe ba nit ñi yokkoo mu jaar ci entreprise yi jaar ci liggéeykat yi waaye nag ci ne ci dëkkam fa nga soxee ko fa nga dëkk la ngay def nga def ko fa taxawaay bi nga war a am nga taxaw fa ba mu mel nii dëgg la wax nga ko sànq yàlla dafa def maam ay cër fii ci Kaolack waaye yàlla dafa def it liggéey bii ngay def ba ci ñaari yoon yàlla dimbali ma ci ma bokk ci ndaxte tudd nga sànq contrat bi nga xamante ne moo jox chambre de commerce wala commune bi li nga xam ne mooy cœur de ville ci contrat CET boobu bi ma nekkee patrimoine bâti yónnee waat nañ ma ko ñu xool ko waaye yàlla def na bi ñu bëggee def fii Auchan ñaari yoon yàlla def na ma intervenir defe naa ne jafe woon na loolu ñu signé autorisation de construire bi ma nekkee ministre de l'urbanisme maa ko signé. ministre Abdou Karim Fofana yokku ci rek di sàkku ci nit ñi ngir kenn ku ci nekk ñuy jàppalante bu amee ko am xalaat bu rafet rek ñu jàppale ko moo gën yàq beeg ŋàññ bi mel ne rek ñu bëgg a Auchan jógee ko fi wala bokk France teg fi dara moo gën Abdou Karim Fofana ak Noa Biaye. jafe woon na loolu tamit autorisation d'ouverture bi waaye bi ma nekkee ministre du commerce tamit maa ko signé
donc pour wax leen loolu ndaxte ñii ne assemblée nationale wala ne ci rajo beeg télé bi naan Auchan dégage France dégage bu yàggee sax dinañ ne Serigne Mboup dégage wala Karim Wade dégage balaa ngaa dégager da ngay teg dara lu fa nekk bu sénégalais yi di góorgóorlu ba yokkute dugg seen poche dañoo am envie di dugg ci ay centre commercial léegi nag ñun sénégalais yi ñoo war a góorgóorlu ba teg ay centre commercial ñun ba ñuy gone gis nañ ne Serigne Mboup tegoon na prix du mais keneen ak keneen na teg leneen waaye nag Auchan wala Carrefour wala feneen bi nga xam ne boo demee ba Chine sax fekk ko fa boo demee ba Arabie Saoudite fekk ko fa ki ko fi bëgg a jëlee dafa war a fexe ba teg fi dara nag ñun sénégalais yi la war président Macky Sall bi mu fi nekkee ba léegi teg na fonds de garantie ak fonds souverain d'investissement stratégique boo xam ne ku am projet bu mag boo xam ne njëriñu ñëpp la mën nañ la ci jàppale donc wax yu mel noonu defe naa ne lu xeewi la ci Sénégal nit ki buy liggéey dañ koy jàppale nit ki bu tegee ci yoon am lu mu dëgmal loo xam ne njëriñu ñëpp la ñu jàppale ko ndaxte li la koy wan rek tey mooy ñii dem ci centres commerciaux yi wala ay Auchan ak yooyu wute ne ñoom ñi nga xam ne ñooy dem ci marché yi amul benn grossiste wala benn détaillant boo xam ne tey Auchan nangu na sa client EDK mi ne fii ci buntu bi Auchan nanguwul ay client donc loolu war nañ ko bàyyi xel te di sellal wax yi di wax loo xam ne njëriñu ñëpp la. mu nekkoon ministre Abdou Karim Fofana dañuy desandi foofee ca foire ba tàggat yaram ak dundin bu sell moo doonoon te mu forum ba ñu fa amaloon ci njeextalaayu bés bi ñoom entraîneurs yi di ñi nga xam ne rek ñooy tàggat nit ñi ci salle yi nekk fii ci Kaolack mu doonoon rek waxtaanu laaj ak tontu seen digg ak seen ay client Baba Abba mu ngi ñëwaat rek ci lu waral ndaje ma ak noa bi yaay waral ndaje bi mooy fexe am audience ak suñu clients yi parce que d'habitude suñu clients yi si salle rek la ñu daje donc moment bi daf leen di permettre ñoom question yi ñu amoon ak objectif yi ñu amoon si salle yi te atteindre uñ ko ñu ñëw posé ñu ko comme ça ñun ñu xool yan lañ ko mën a defee ba ñu atteindre suñu objectif donc moo waraloon ñu def forum bi pour nga xam ne ñoom danañ am fi mu toll nii audience pour mën a wax ak seen coach parce que boo xoolee si salle bi coach si salle yi nekk kaw la yëpp ñu ngi fi seen clients yi aussi ñu ngi fi donc moment bi moo nekk moment bi nga xam ne ñoom dañuy posé ay questions ñuy répondre loo xam ne amuñ ko woon temps si salle parce que boo xoolee salle dañuy pare entraînement ku ne ñibbi parce que da ngay sonn wala temps amul donc c'est le moment donc ñoom ñu posé ñu question ñu tontu activité bi am na njëriñ ci ñaari côté ndax thème yi ñuy développé ku ne xam na ko am na sport ak entreprise ñu fexe sportif yi mala coach yi mala les intervenants du sport dem si entreprise yi pour def sport donc boo xoolee Kaolack yi am salle de sport bariwul boo xoolee 4 ou 5 donc ñun loolu moo dem suñu objectif fexe entreprise yi am seen salle bu ko defee dana mën a am cohésion si liggéey bi aussi dina mën a jaar yoon te dina am productivité kii di sport di santé y a des maladies non transmissibles maladies yooyu li la koy jox mooy yaakaar naa sàggante mooy sédentarité rek mooy nga toog 8 heures de temps boo xoolee léegi ñun bougé tuñ ku si nekk yor na moto wala yor na oto mala booy déplacé wu sax cag-cag ngay woo mala les ventes en ligne amatoo sax jotu dem marché parce que da ngay xool sa téléphone xool statut après nga commande ñu livré léegi donc loolu mooy waral ñuy prolifier ñuy def sport nga xam ne dina am liaison si santé bi 72 heures yu Siin ak Saloum tàmbali nañu seen ay yëngu-yëngu ajuma ji di ñëw nag daañu def li nga xam ne rek moom mooy saytu wér-gu-yaramu doomu aadama yi te kenn du ca fay dara waaye itam maye deret ak yeneen yi ni mel maam Mody Mboup moo yore programme bi ma nga ci ñëwaat. 72 heures yi démarré na depuis démb maanaam dañoo jël lycée yi nekk Kaolack yëpp def ñetti bus yóbbu leen ñu visité ci Tata Maba Diakhou ca Nioro ànd ak suñu coordonnateur départemental bi nekk foofu Ndiogu Insa Ba ñu dem ci plaine de Pathé Badiane ñu dem Guy Ndiouly war a dem aussi si Sibassor loolu moo tax ñu ñëwaat encore ci guddi gi ca Nioro lancé li nga xam ne moo di lamb traditionnel bi alors fii ci Kaolack randonnée de presse bi nga xam ne moom lañ def moo lancé wan waa Kaolack xaar leen ñu àjjuma ci lañ commencé les 72 heures tàggat yaram dafa am solo pour lancer pratiquement donc li nga xam ne moo di 72 heures yooyu mais ren li nga xam ne moo ñu soxal mooy réalisation yi li nga xam ne moom liggéey ci poste de santé yi ci gouvernance ci PMI ak ci li nga xam ne moom liggéey ci école yi ci daara yi et cetera je crois que loolu moo ñu soxal parce que 72 heures daanaka ñu ngi koy vivre ba pare xëy na àjjuma samedi ak dimanche dajalewaat rek la xëy na pour won askan wi li nga xam ne moom lañ taxawal ci 72 heures programme bi gannaaw li ñu def tey en prélude àjjuma lay commencé ñu koy ubbee nag don de sang di ko ubbee consultation maanaam ci personne troisième âge yi dinañ def dépistage du diabète dinañ def HTA dinañ def aussi li nga xam ne moo di ophtalmo pour jigéen ñi dinañ def dépistage cancer du col de l'utérus ak cancer du sein daal di dugal néegu góor ñaar téeméeru ndongo daara maye deret tam ñu koy defee fii ci école E3S bu ñu jógee ci loolu dinañ def visite des chantiers mooy que Fallou dafa jël les 46 quartiers de Kaolack jël l'ensemble des délégués ku ci nekk ci biir 72 heures dina la may 50 chaises yoo xam ne moom ngay liggéeyee sa koñ pour mun a renforcer les caisses des délégués de quartier bu ñu ca jógee ci bâche lañ jëm ak ñoom bu ñu ca jógee ci matériel de nettoiement lañ jëm ak moom parce que loolu dañoo bëgg vraiment quartier yi am seen autonomie bopp am seen administration bopp loolu bokk na ci li nga xam ne ci suñu réalisation la bokk. xabaar yi bitim réew. xabaar bitim réew roppalaan bi soxna Ngoné Ndiaye ren moo ko yore fan ak fan la ñuy dem.
Ndeye Khady xabaaru biti réew yi gannaaw ba ma la nuyoo ba noppi daañu dem ca Grèce Brésil Bangladesh ak fële ca Israël dañu ko doore ca Grèce foofee nag ñeenti weer gannaaw ba mu fa jaaree ba bàyyi fa ay njeexitalam lu ni mel nga xamee ni mi ngi soxal tempête bi le di Daniel Ndeye Khady jàppal ne askan wa nag ba jamono ji rek génn guñu ca guddi yu bët setagul ya nga xamee ne ca la ñu nekkoon ndax nag tempête boobee ba mu fa jaaree def na fa ay jéye yu métti rawatina ci dëkk bu ci mel ni Thessalie ay jur mu yóbbaale ay tool yoo xamee ne yàq nañu waaye itam ay salle de classe yoo xamee ne yëpp dañoo daal di màbb lu mooy loolu itam ci wàllum bilan fukk ak juróom-ñaar ci ay doomi aadama ñàkkoon nañu fa seen ak bakkan lu ni mel nag tax na askan wu néew doole woowee nag di sàkku ca kilifaay nguur ga ngir ñu taxawu leen ba ñu amaat ndëgër laay waaye itam daal di mën a tabaxaat seen i ay dëkkuwaay. xabaar yi bitim réew. gannaaw nag janoo ga ñu doon amal ak taskatu xibaar yi ca Tel Aviv njabootu otage ya nga xamee ne ña nga ca loxol Hamas ca bande de Gaza ñoom nag ña nga doon wax ne jamono ji nag lu jàmp la ngir kilifa yi nguur ya daal di taxaw temb nag ba ñu daal di mën a libéré maanaam daal di bàyyi otage yooyee nga xamee ne jàpp nañu ne nu ñu gën a yàggee ca loxol Hamas ña cay ñàkk seen bakkan nag dina gën a bari ci jamono joo xamee ne itam ne fekkoon na état bu ak golf moom itamit nag doon doxi jéego yu am solo jëm ci wàllum médiation ngir ñu wéer ngànnaay waaye itam ñu daal di mën a bàyyi otage yooyee ñu tegub loxo lum ci mënti doon nag Ndeye Khady moo di ne moom premier ministre ba di Benjamin Netanyahu moom nag ma nga doon seq waxtaan ak cabinet ba nga xamee ne ñooy saytu wàllum guerre boobee waaye nag ma ngay des rek di xamle ne ñoom duñu wéer ngànnaay duñu deltu ginnaaw filee gitam lay seen ak càkkutéef amuñu ko muy fexe ba nërmeel Hamas jot ci otage yi nga xamee ne jàpp nañu leen ànd ak itam ne ma nga doon artu ak dànkaafu ñii di waa Hezbollah. xabaar yi bitim réew. ca Brésil ca bët gànnaar ba ci ab état buy wuyoo ci Bahia foofee nag jàppaleen ne niki démb accident bu métti moo fa daal di am lu ni mel nag mi ngi doxoon ci diggante benn bus ak benn camion boo xamee ne dañoo daal di mbëkkante lu ni mel nag jur fa ci bilan lu tolloo ko 25 ci ay doomi aadama ñàkk ca seenuk bakkan ci pàttali nag pompier militaire ba ñoo ñëwoon doon amal wàllu ca barab ba accident ba amee woon. xabaar yi bitim réew. jukki xabaaru biti réew yi di wéy ba tey Ndeye Khady jëm kon ci wàllum politique ca Bangladesh foofee nag premier ministre ba moom nag mënees nay wax ne moo daal di jël raw gàddu gi ci ay élection législative yoo xamee ne ku jega dañu ko daal di gantal moom nag Sheikh Hasina di njiital gouvernement ba ay tuuma yu doy waar nag ñoom ku jëg politique ba daal di nañu koy ngàll ci ndoddam bokk na ca nag salfaañe àq ak yelleefi doomi aadama waaye itam di jëfandikoo yoon ngir dal ca l'opposition ba. xabaar yi bitim réew. foofee kon la ñu yem ci jukki xabaaru biti réew yi Ndeye Khady sant la gërëm la jox la dig daje ëllëg ak jàmm ndéem soob na sunu borom. xabaaru tàggat yaram. xabaaru tàggat yaram Serigne Moussa Kane maa ngi lay nuyu. Ndeye Khady maa ngi lay fay te nuyu mbokk auditeurs yi ñaanal leen jàmm di ko sàkku ci ñoom xibaaru tàggat yaram yi dañu koy dooree ak football jogante xarito démb seen jogante bu mujj ci stade Maître Abdoulaye Wade bu Diamniadio laata ñuy dem Côte d'Ivoire nag ci Coupe d'Afrique bi Sénégal dafa daan Niger benn bal ci dara ginnaaw nag bi jogante bi jeexee li ñëpp doon xaar moom mooy gaañu ki nga xamante ni moom mooy Boulaye Dia ak Seny Dieng ñi leen di uutu nag moom mooy kii di Alfred Gomis ak Bamba Dieng moom nag ci conférence de presse après match bi Aliou Cissé ci micro fédération bi ñu déglu ko. waaw d'abord match bu ñu gagné match bu comme je dis rek gagné moom ci sport loolu moo gën a am solo mais match tey bi mën naa wax ni que match de préparation la bu ma nee match de préparation maanaam semaine bi yëpp calculer wu ñu fraîcheur u joueurs yi au contraire dañu leen pousser pour que justement sur le plan athlétique que ñu mën a préparer en réalité match contre Gambie bi match bu gën a am solo pour ñun suñu préparation
préparation du match contre Niger bi mais surtout match contre Gambie bi xam naa ni que métti woon na trop sur le plan athlétique mais l'objectif c'était d'abord constituer équipe benn première équipe boo xam ne mooy jouer première mi-temps bi deuxième mi-temps bi ñu changer équipe bi indiwaat encore yeneen joueurs je crois que loolu lu tax ñu koy def c'est parce que dañ bëgg tamit xale yëpp concerné que ñu xam ni xel ni que pour gagner Coupe d'Afrique de seulement 11 joueurs pour gagner Coupe d'Afrique il faut quand même que ñu am 27 joueurs wala 28 ou 25 joueurs yoo xam ne ils sont concernés tey am nañ possibilité joxe tant de joueurs xale yi yëpp donc mën naa wax ni que préparation bi jeex na léegi dañuy jublu ci compétition bi nga xam ne moo war a ñëw lundi. waaw forfait yi moom loo xam ne la lu ñu naqari la parce que bu doon suñu sago ñu dem ak Boulaye dem ak Séni mais football moo demee noonu tamit xam naa ni xale yooyu ñoo xam ne du ñu dem ci CAN bi muy Boulaye ak Séni loo xam ne lu leen métti la mais comme je dis football moo demee noonu te comme nu ma ko waxee rek ci conférence de presse bi de publication de liste bi que Sénégal du dem Coupe d'Afrique bi te demul ak meilleurs joueurs yoo xam ne yàlla may na leen wër donc tey c'est important comme Boulaye amul wër ñu ngi koy ñaanal vraiment yàlla may ko wër bu fu muy dellu noonu ci club am Séni tamit di leen ñaanal yàlla vraiment ñu dellu si waat encore ci terrain yi donc forcément bu ñu amee ñaari xale yoo xam ne bokkuñu ci groupe bi dinañu leen war a remplacer te suñu choix dafa dem ci ñaari xale yoo xam ne ñoom xam nañu déjà tanière bi muy Bamba Dieng ak Alfred Gomis. ci yeneen jogante yi nag Guinée dafa daan Nigéria ñaari bal ci dara Botswana ak Mozambique ku nekk benn bal nga dugal sa morom bu benn waxtu jotee tey Zambie moo laale ak Cameroun Burundi di laale ak Algérie Gianni Infantino daal dinay rendre ab hommage ki nga xamante ni moom mooy Frank Beckenbauer ginnaaw bi mu génnee àdduna nag ci juróom-ñaar fukki at ak juróom-ñettam champion du monde mu nekk ko ci joueur nekk ko ci entraîneur ñaari yoon mu jël ko Ballon d'Or ci atu 1972 ak 1976 ki nga xamante ne lañ tuddee woon Kézier kii di Frank Beckenbauer ginnaaw bi nga xamante ni Zagallo génn àdduna benn ay bés ñu dellu soit fii ci sunum réew juróom-ñaareelu bëccëg football ci jigéen ñi ci D1 bi nag Amazone moom Jolof Olympique bu Guédiawaye moo ko daan ñetti bal ci benn AS Bambey dafa lapp-lapp yi metti Gazelle bu Bignona juróom benn bal ci dara AFA bu Grand Yoff ak Olympique bu Ziguinchor dañoo tëwoo ku nekk benn bal nga dugal sa morom USPA ñàkk ci kanamu Dakar Sacré-Cœur benn bal ci dara KFC ak Casa Sport ku nekk benn bal nga dugal sa morom demi-finale League Cup ña nga ci den ak Europe ci Angleterre Middlesbrough mooy laale ak Chelsea tey bu juróom-ñetti waxtu jotee quart de finale Coupe d'Italie Fiorentina di laale ak Bologne bu juróom-ñetti waxtu jotee Magog day xadi gannaaw ba la ñaari lekk ndaa yu jàmm li ma gënoon a fa ci xibaaru tàggat yaram yi jaa ngeen jëf. li ci yéene kaay L'Obs, Le Soleil, Sud Quotidien, Walf. li ci yéene kaay El Hadji Sidina Omar Cissé lañ ci àndal. lan bikum tey mooy sens bu mujj ci candidat yi nga xam ne fa ñoo war a mottali seen parrainage bi lu ko mooy fa ñuy fori new duñ bokk ci wote 2024 yi le regard yéen a kaay ñu ko xamal bés bi yéen a kaay dëggal ko ne deuxième tour ci caytu wàllu parrainage gi tey ti talaata ji bu 9h30 jotee ci lañ koy tàmbali libération ne maître El Hadj Diouf moo njëkk a jàll tey Rose Wardini moo cay topp noonu lañ koy continuer bés bi yéen a kaay ne su fekkee noonu lay demee kon Abdourahmane Diouf lam sàkk woon gars yi fañ ko bañal yaw seetal fa sàkk woon ñu amalaat beneen tirage au sort tànn ñan ñooy njëkk a génn waaye conseil constitutionnel fañ ko wax na ko ñoo bañ nañ toppante woon rek fañ koy wéylee noonu rek Vox Populi ne en tout cas daal juróom-ñeenti candidat ñoo jàllagum ci parrainage bi ñaar fukki candidat ak ñett dem deuxième tour fanweeri candidat ak juróom ñoom fa ñoo forinew bokkuñ 24 heures yéen a kaay na ko voilà faa leen di wax leen na candidat yooyu nga xam ne fa ñoo war a mottali tey seen parrainage bi ñoom ñëpp fa ñoo dajaloo ci ab kuréel gu mag jébbal nañ nag ak recours bataaxal conseil constitutionnel fa ñoo ñaawlu parrainage bi ni mu doxee fa ñoo ñaawlu tappale gi ci am fa ñoo ñaawlu mbir yu garaaw yi nga xam ne fa cee xam yaw seetal Mimi Touré mi yoroon seen kàddu démb fa wax ne lii ñu gis ni ci Sénégal mosu fee am ci suñ histoire ay junney sénégalais yoo xam ne fa ñoo wax ne nekkuñ ci fiche te ñoom ñooñu wote nañ wote yi weesu ak tappale gu mat sëkk la ci gaañu amal kele USB yañ leen jox fa ñoo dem effacer lu leen neex yokku ci tur yu leen neex te loolu dëgg du yoon El Malick Ndiaye fa koo feelu ne sénégalais yi faa leen di wax li conseil constitutionnel def lu kenn mësta gis yaw fa ngay xool fa xam ku ñuy wax Ben Mohamed Diop candidat la pour bokk ci wote yi jox nañ ko fiche parrainage jox nañ ko attestation CDC waaye bi mu joxee kelem bi ñëw ñu di ko vérifier gars yi fañ ko wax na ko yow nekkoo ci fiche électorale bi te candidat la de loolu mës ngeen koo gis yor yéen a kaay na ko faa lay wax beneen bu gën a garaaw bu waa conseil constitutionnel yi def Bassirou Diomaye Faye parrainage am ba waa Pastef fi bi ñu joxee seen kele ba pare kerek bi ñu ñëwee ngir ñu di ko vérifier fañ leen a wax ne fa xam nit ñu bëri ñoo xam ne ñi ngi seen kele bi ñii na ngeen bindee seen tur ya baaxut wala seen sant ya baaxut léegi nag waa Pastef fi ñoom informaticiens yi fa ñoo gis ne ndekete
yoo gars yi fa ñoo jël yeneen tur yoo xam ne ñoom xamuñ ko xamaanuñ ko dugalal leen ko seen kele ba pare na leen lii baaxut ndax tur yooyu nekkut ci seen parrainage bi nga xam ne fañ ko bind ci ay këyit wala kele bi nga xam ne ñoom fañ koo téye woon copie ba yéen kaay bi ne lii fa garaaw l'évidence yéen kaay ne waa léegi man fay laaj ci est-ce que foogu leen ne lii yëpp njiitaram Macky Sall fay xàllal Amadou Ba yoon ngir mu gañ a élection yi maanaam njiit réew mi daal képp koo xam ne fa jàpp na boo demee ci wote yi fa ngay gañ a Amadou Ba fay faxe rek wax gaañu ñu seet nuñ jaar bana la yow doo bokk ci parrainage bi wala ci faneen fuñ mën a jaar yor yéen kaay mel ni ku naan ko niñ def Ousmane Sonko kay doy na ci misaal jaay ko doole far force na ko doo bokk parce que xam nañ bu bokkee fay gañe wala fa jëri yéen kaay ne man fay laajte diggante njiitaram Macky Sall ak Ousmane Sonko ana lan moo waral mbañeel gi dox seen diggante ndax lii nekkatut ay kujje politique rek de soxorante mbañeel gu mat sëkk moo xam seen diggante Serigne Thiam jàngalekat ca université moom ma ngi koy méngaleeg jëflante bi doxoon diggante Mamadou Dia ak Senghor ay fa mel ni bii moo gën a garaaw Tribune yéen kaay na ko faala ci yokkal li garaaw dëgg mooy njiitaram Macky Sall 2019 wote yooyu bi ko Sénégalais di falaat équipe bi mu àndaloon tey équipe boobu fa la ne xeex ñoom ñëpp képp ku ci bëgg a bokk ci wote yi wala nga bëgg a jiite réew mi faxe na ba dagg say laaf yaw seetal Mimi Touré Boun Abdallah Dionne Aly Ngouille Ndiaye bëgg-bëgg bi ñu am ci jiite réewum Sénégal fa mel ne du sotti de ndax tey ñoom ñëpp fañ leen a téye ci parrainage bi sur du quotidien ne système doxalin bi ci parrainage bii kay suñu waxante dëgg fa mel ni rek ab machine la boo xam ne fay këtt bopp gaañu le quotidien yéen a kaay na ko moo taxit bëri na ñoo xam ne fa ñoo amal plainte ak ay recours ci conseil constitutionnel ñaawlu seen doxalin ci parrainage bi fa ñoo jàpp ne ak tappale ak parparloo fa caa xam l'observateur na leen hé man de faa leen di wax ngeen moytu bu baax fichier électoral bi Dakar Presse yéen a kaay ne conseil constitutionnel kay fi mu toll nii ñëpp a ngi dal ci seen kaw critique yéen a kaay ne waaye opposition bi li leen dal nii seen ak càggante moo ko waral wàllu fichier électoral bi yëpp fañ ko waroon a lijjanti bu yàgg leer exclusif yéen a kaay fa dikk ak ñun fête de l'excellence bañ doon amal ca Nioro nga xam ne fañ koo parrainé jëwriñ ñu dénk kopparu réew mi Moustapha Ba ci taxawaayam bu rafet ca diiwaan ba ak dimbale askan wa rawatina élèves ya nga xam ne ñoo gën a xarañ ca wàllu njàng ma jiite réew mi Macky Sall fa rafetlu bu baax fes nag ba ñuy amal ca Fatick muy ab festival boo xam ne fay gën a jëmmal mbiru aada ak cosaan ca diiwaan ba ren mooy fukkeel bi yoon ak ñaar Le Soleil yéen a kaay ñu ko xamal yéen a kaay ba fa caa yokk ne askanu Fatick fa ñoo sargal soxna Marème Faye Sall première dame ndax seen hôpital ba moom lañ ko tuddee lii yéen a kaay moom it fa dikkaat ci festival bu mag boobu di am ca Fatick ak taxawaay bi ci njiit réew Macky Sall amal ak rafetlu ba mu ca xamal beneen festival buy xam ca commune bu Sibassor Kaolack Ndangaan ñaareelu édition bi l'évidence yéen a kaay ne amal nañ lancement ba ci taxawaayu maire Sibassor directeur bu Crous docteur Ousseynou Diop lépp ngir jëmmal mbiru aada ak cosaan ca diwaanu Sibassor te askan wa fa ñoo rafetlu taxawaay docteur Ousseynou Diop ci wàllu wi ni mel l'évidence yéen a kaay moom fa ñoo xamal ne gàmmuk Medina Niassène ca Kër Madiabel amal nañu ko ci mbooloo mu bari ba jéggi dayo foo ko natt rek weesu na ko xalifa bu Medina Baye Cheikh Mahamadul Mahi Cheikh Ibrahima Niass fa demoon Kër Madiabel yëkkati fa kàddu rafetlu taxawaayu njabootu kër Serigne Mbaye Niass ci gàmmu gi ni mel woo na tamit taalibe yi ci ñuy dox wàllu jàmm te Sénégal loolu la xam fa wax ne bërki démb laa bàyyeekoo Maroc fañ ma doon toppatoo nu raw sax buur lépp ndax liggéey suñu maam ñi ak jàmmi Sénégal préfet bu Nioro moom it fa rafetlu félicité na tamit Serigne Ali Barham Niass ak comité d'organisation ba ka nga xam ne nag taaliba yaag njaboot gaa kilifa yi ñëpp ko rafetlu taxawaayam ñaanal ko yàlla ci gàmmu gi ni mel wàllu financement beeg yeneen yi ni mel ci ndimbalam ak taxawaayam du kenn ku may Cheikh Baye Oumou Niass nekk sët ci Cheikh Serigne Baye Niass reer yam fa organisé de yéete xeetu bernde goo xalaat rek xam na fa te lépp fa des nag Medina Baye kenn desul moo tax ñëpp ko ñaanal ñi soxla ñaan dëgg nag mooy gayndey Sénégal yi ah démb de mënuñu woon a dóor sax Niger match bi jeex na presque ci la Formose Mendy dugal moo ñu sowe ba tax stade yéen a kaay ne suñ tàggatoo bi démb kay xaw tuuti ko na mu taq suuf les si ko yéen a kaay moom fa ñoo xamal ne fa xam benn xale boo xam ñeenti at fa réer ay waajuróom alxamis ba léegi waaye ndeysaan fañ ko mujj gis ci benn oto bu paan mu faatu ñàkk bakkanam l'observateur na ko bu ko wàññi ñaari xale lañ yëf yaa nga amee ci kër Mbay Fall ñoom ñaar ñëpp fa ñoo faatu ci oto ba info yéen a kaay moom fa ñoo xamal ne fi mu toll ni Sénégal fa ñoo seetlu ne xale yi jigéen yi maay ñaareel ak maay ñetteel moom la ñuy tiitaroo loolu da mooy tendance bi fi mu toll nii wuuteeg bu njëkk ba nga xam ne xale yi jigéen yi wujje waxuñ ci dara donte ba léegi am na ñoo xam ne loolu lañ gëm bokk na ci soxna su sant Guèye ci biir yéen a kaay bi fa wax ne su fekkee yow kenn la ak sa kër nga signé monogamie sa jëkkër du takk keneen su boobaa njaboot gi di nga ko mën a yar te da nga am stabilité sa famille du am benn problème beneen soxna ci biir yéen a kaay bi na ko man d'accorduma ak yow wujje bokk wërsëg la njaboot gi fay gën a yaatu doomu baay fa neex ay wujju su fekkee fa ñoo juboo bëgg seen borom kër gi fay neex moo tax man polygamie rek sama jëkkër su ko neexee na takk ñeent l'islam moo ko may te jigéen ñi fa ñoo bari waa ma ne yow moom mujj wax li nga wax da ci laa d'accord góor ñi takk leen benn ba ñeent ndax yàllaa leen ko wax fankihu ma taaba lakum mina nisaa'i ay masna ba rubaa moo tax man mii faay waaj a takk ñaareel de jaajëfal leen bu baax a baax ci ànd beeg teewlu bi jaajëfal ko moom El Hadji Libaas Mbaye mi nekkoon ci xale léegi yéen ñi fare woon ci déglu bi itam kenn dalu jàmm dañ leen koy ñaanal di ko sàkku ci yéen jaa ngeen jëf. Le journal Ndeye Khady Sadio.